mais yow doo xàddi chaque jour di nga sol sa costume bu bees def sa cravate bu bees soo nekkul ci réew mi def ko bi vidéo conférence joxewaat yërim yu bees. un premier ministre de la république mu ne man ku ma xeex la. moo tey ba Samba di sa Demba. Ousmane Sonko moo ma tëj. moo la tëj. moo ma tëj prison moo ma tëj. moo tey. xam nga jeex na xam su ma ne woon ma ne maa tey maa ko wax ne waxuma leen bandi ngeen non mais loolu tam man est-ce que man même un père de famille rek banal wala yaa ngi dégg nit bu normal nii rek nii di dox man est-ce que am naa sañ-sañu taxaw naan la bandi nga. avant remaniement bi da nga ne woon suñu diggante neexatul dem ba naan Ousmane Sonko sax xolal amatul sax benn information li xew ci palais ba lépp da koo rëcc nii la ko Yérim waxee woon ak ton bi ma ko waxee nii. un premier ministre de la république mu ne man ku ma xeex la te il le fait waxu ko nii du discours kajaw nii da koo gëm ku ma xeex la. d'accord mais ndax tey jii grand bon tuuti ma si ñàkk waxtu bi tamit. man moo ma tëj li ma war a kan si. Ousmane Sonko moo ma tëj. moo la tëj. moo ma tëj prison moo ma tëj. grand yàggoo fa de yow. non mais man sama 6 jours yooyu bu doon même benn 24 heures j'ai souffert te du nga ko baal. ndax moo ma yóbbu ma. non souffrir. mais j'ai souffert en prison. j'ai souffert parce que mes proches ont souffert. mais conditions yi baaxoon na. non conditions yi man xam nga man mënuluma dara man Doudou Coulibaly ni ma juddoo ni ma màggee ak ni ma yàlla teralee Ousmane Sonko mënuluma dara mais des gens autour de moi ont souffert ci ay banalité man dañ maa tooñ est-ce que xam nga ni man d'accord ma ci verdict bi. bon moi j'ai eu mal. d'accord ma ci verdict bi man kenn waruma condamner pour les propos que j'ai tenus yooyu ñu may wax loo noonu d'abord waxeewu ma ko noonu xam nga jeex na xam su ma ne woon ma ne maa tey maa ko wax mais la ma wax ci tribunal ba wax ko sama PV moom laay je ne parlais pas à Ousmane Sonko ni à Erdogan ne waxuma leen bandi ngeen non mais loolu tam man est-ce que man même un père de famille rek banal wala yaa ngi dégg nit bu normal nii rek nii di dox man est-ce que am naa sañ-sañu taxaw naan la bandi nga. mais grand Doudou nag boo waxee ci penc ku ne ak ni mu koy ak perception. waaw xam nga noonu laa la wax interprétation man mënu ma ko tere ku nekk am nga ci sa interprétation. waaw dama ne interprétation man mënu ma ko tere mais man laa la wax man Doudou Coulibaly wax naa ko fële wax naa ko ci PV wax naa ko ci tribunal penda maa la koy waxaat waxuma Ousmane Sonko bandi loolu du respect yaa ngi dégg waxuma Erdogan bandi dañuy def ay métaphore ma ne bandi mooy invité bandi xam nga émission bi il faut nga jël ko début doo jël ay daggate moo tax ma ne la damay xeeb waa cybercriminalité ma ñëw mu may génneel ay vidéo 10 secondes. ah ñoom tamit amuñu temps jël génne ay vidéo 1 heure de temps. non déedéet yéen nga am seen émission day tiré en longueur. non dama ne defuma ko 9h ba 19h du 10 heures de temps waxuma la nga génnee émission bi mais da nga koy génnee fu nga ko war a génnee contexte bi du li nga wax contexte bi xam nga moo doon lan émission bi waa Pastef yi ñoo taxaw te moo tax sànq dama yeggaliwul ñun on est en train de mun ma la sauver la république mais d'essayer de sauver la république. yow nga ne Sonko ak Diomaye seen diggante neexatu ñaar ñi def compromis. yow te yaa ne dañoo def compromis mooy yow dangay toog ma toog ñu tënk ci kàddu. tout à fait. dañoo tënk ci kàddu waaye man ak yow miy tënk ci kàddu suñu diggante neexatul. c'est contradictoire. il y a quelques jours loolu nga waxoon avant remaniement bi da nga ne woon suñu diggante neexatul dem ba naan Ousmane Sonko sax xolal amatul sax benn information li xew ci palais ba lépp da koo rëcc nii la ko Yérim waxee woon ak ton bi ma ko waxee nii. tool bi. yaa ngi dégg moo tax ma ne la ku dàq Cheikh Yérim Seck ci réew mi ñu ne amul te du daanu man li mu ma ci jaaxal
parce que bu njëkkaan sax di nga wax dara maanaam mu leer la ni yow lii ngay wax c'est des contre-vérités nga rus a yëkkateeti ca sa kàddu ci pénc parce que di nga xamante ni nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel xale yu ndaw yi ñu ngi lay bàyyi xel saa soo génne ñu ne waa xool ko mais yow doo xàddi chaque jour di nga sol sa costume bu bees def sa cravate bu bees soo nekkul ci réew mi def ko bi vidéo conférence joxewaat yërim yu bees au nom de quoi mais Cheikh Yérim Seck bu dul dara sax mu rus maanaam mu nawloo moom boppam xam naa ne nawloo wuñu nag mais mu jéem a nawloo boppam parce que boo demee ba naan compromis dafa am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ça veut dire que yow d'accord nga ni ñaar ñi benn lañu te ñaar ñi d'accord nañ ci kàddu te ñaar ñi ñu ngi toog di tënk waa léegi lan moo ko génnee ci li mu waxoon il y a quelques jours ne que ñii dañoo am problème ne que Ousmane Sonko amatul benn information tey ci li xew ci palais ba qu'est-ce qui a changé entre-temps non ci xel bu gàtt yow bi mu waxee loolu sa xel est-ce que demul ci li mu waxoon bi ma ko dégloo man mu wax loolu dama ne mais qu'est-ce qui se passe il a changé de version wala lan moo xewaat ci diggante bi parce que moom li mu teg yépp dañ ko dindi la dernière fois maa ngi décortiquer naan que bien avant sax ñuy joxe liste gouvernement bi vidéo Sonko ak Diomaye bi ñu toogee ci benn table di tënk loolu c'est une réponse à Cheikh Yérim Seck en quelque sorte parce que yow ki nga ne amatul accès ci palais ba xamatul lu xew digganteem ak diw neexatul ñu wan la benn vidéo boo xamante ni macha allah mu sell mi ngi toog yore ordinateur am di tënk ak le président de la république ci gouvernement bi nga xamante ni moom la ñu war a def loolu réponse la pour yow normalement bu doon maanaam am na loo xamante ni da koy seet moom kàddoom waratul jub ci pénc. bari tax demuñu France ci yoon de. des révélations maanaam kut ko kut forcément rek. effleuré na loolu. forcément rek yow il faut nga joxe ay information forcément rek yow il faut nga wan nit ñi que en fait man journaliste bi ma nekkoon trempe bi ma tolloon maa ngi ci ba tey lan lay prouver àdduna loo gis dafay jeex xewoon na waaye Cheikh Yérim xewatul xamoon na xamatul loolu day am pourquoi pas ne pas l'accepter continuer quoi nekk ci li ngay nekk. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partage vidéo bi. gars yi tey Doudou Coulibaly dañ leen indiloon tey ak Salma Ibrahima sama gars yi Doudou Coulibaly di nee naa Ousmane Sonko moo ko tëj quoi pourtant 6 jours la def foofu de garde à vue xaw ma 6 jours xaw ma 3 jours nee na tamit feebar bi nga xam ne feebar na ko ba tax ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. feebar bi def nag moom lii de 20 ans feebar na ko man li ma jaaxal ci Doudou Coulibaly moom day wax rek moom chaque jour moo ci plateau yi quoi moom nee na daa feebar Doudou Coulibaly li ngay toog ci plateau yi di wax loo xam ne amul di wax di weddiwaat suba ba ngoon yaa ngi wër plateau yi est-ce que yow dem prison toog est-ce que gënul yomb si yow dem prison toog wala su feebar toogaay lay bañ mais ci plateau yi sax da ngay toog boo demee prison tamit da ngay toog foofu noonu wala nga tëdd Doudou nekkal nit li ngay wax ni yëpp bañ a tooñ moo ko gën fii kenn tërew di wax kenn mais li ngay wax na nga ko xam bu baax a baax nee nga nag Ousmane Sonko nee nga du bandi Erdogan nee nga du bandi ñëpp xam nañ ne ñoom nga doon waxal billaay wallaay ñëpp xam nañ ne ñoom nga doon waxal dañ la wax ne Ousmane Sonko dañ defee visite fële ci Turquie seeti Erdogan yow nga ne lan bandi mooy dalal bandi yow loolu nga wax Doudou Coulibaly ba Aïssata Diop Fall sax dafa tiit ba dagg la ne la yow heure bii ngay bañ quoi heure tamit bu jotee daal da ngay wax rek di def après nga ñëw tey nga naan waxoo Sonko bandi la waxoo léegi métaphore nga doon def da nga wax sànni bul sonal nit ñi waaye mag nga paa nga am nga njaboot dimbalil sa bopp ngir yàlla nga dimbalil sa njaboot nee nga nag ñi la jege dañu souffrir ak affaire yi Doudou Coulibaly yaa war a yërëm sa bopp yërëm say njaboot est-ce que dégg nga bu baax a baax li ma lay wax yaa war a yërëm sa bopp yërëm sa njaboot xam li ngay wax waa di wax dëgg tamit
ñi nga xam ne ñoo ngi ci plateau yi di wax yëpp barke alxuraan xaaj bi ni wax dëgg dañuy fen ci manipulation bu métti lañ nekk barke yàlla li ñuy wax suba ba ngoon xam nañ ne dara bu ci dëgg mais daan nañ si jublu jéem a déstabiliser gouvernement bi nekk nii loolu nag ñu ko seetaan de barke yàlla loolu kenn du ko fi seetaane di leen seetaan ngeen di jéem a déstabiliser gouvernement bi nekk nii non loolu mënul nekk ana Badara Gadiaga ana Abdou Nguer fi nekkoon di rëy lamiñ Badara Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen nekk di perturber nit ñi suba ngoon di fen di wax loo xam ne dara amu si non bu ñu leen bàyyi noonu day yokk ñii ay autorité lañu dañuy liggéeyal Sénégal Sénégalais yi ñoo leen fal pour ñu liggéeyal Sénégal ngeen toog ci plateau yi lu ma leer mooy kenn ci yéen votelul Ousmane Sonko kenn ci yéen votelul Bassirou Diomaye Faye waaw est-ce que danañ leen bàyyi quoi noonu ngeen leen di fenal suba ba ngoon ci plateau yi quoi ñu bàyyi leen noonu ngeen continuer non loolu mënul nekk loolu Sonko néew na day dakk mais gëm naa ne dakk yenn affaire yi moom dakk na moom Salma tamit dafa am lu mu wax ci Cheikh Yérim Seck nee na ci gàttal quoi Cheikh Yérim Seck dafa ñàkk jom yow da ngay fen lundi mardi bi dindi sa fen bi nga continuer ci suba sax mercredi yow nga ñëw pour fenaat quoi te amoo jom quoi ne man fenoon naa ñu dindi fen bi léegi damay noppi quoi kan mais doo ko def quoi da ngay ñàkk sa ñàkk jom ñu ngi ci plateau yi di fenaan nit ñi quoi ay si Diop Fall nee na la nga tëj seen kat bi xamoo dara ci pale ba bu ma waxee mu naan ay information yi may am ay li ma gis li ma dégg affaire yooyu noonu barke alxuraan fen rek la fi nekkee comme li ma wax sànq rek bëri ñoo xam ne ñoo ngi fi di wax barke alxuraan dañuy fen ñoom sax xam nañ ne dañuy fen ñi leen di invité xam nañ ne ñoom dañuy fen Moustapha Diop Walfadjri dégg naa ko fan yële mu koy wax nee na leen li fi xewoon diggante 2021 ak 2024 ñi nga xam ne rey nañ leen fii gis ngeen histoire boobu noonu bu ko autorité yi li jëntiwul ñeneen ni nit dina ñëw bindee histoire bi noo xam ne demeewul noonu instant bii commencé na sax loo dégg nga dégg ñu naan ay manifestation bi fi amee ay drone ñoo doon toll ci kaw di tiire di rey nit boobu ana suñ police ana suñ gendarme léegi autorité yi buñ bàyyi histoire bi noonu ñu jàllu quoi ñu bañ a leeral affaire yi li gars yi di fen nii mën na dem ba continuer ñu naan ay bandi ñoo nekkoon ci réew mi yor ay drone ci kaw di rey nit ñi loolu nan la mën a nekkee télé yaa ngi ko woon di def ay direct seen YouTube yaa ngi ko woon di def ay direct képp ku dee gis gars yi gis nañu ni ñu la reye après ay fenkat ñëw naan ay drone ñoo leen doon rey quoi kan moo fi gis drone buy tiire ci jamono événement yi amul kenn koo xam ne dañ nga sa bët drone buy tiire ci kaw nit loolu du dëgg amul homme de tenue lañ gis bu yor fetal loolu kese la loolu lañ gis quoi loolu lañ gis ay homme de tenue gis nañ leen ñu yor seeni fetal ay nervi gis nañ leen ñu yor seeni fetal gis nañ ko quoi mais gisuñu benn drone boo xam ne muy ci côté police muy ci côté manifestant yi gisuñu benn drone boo xam ne moom moo ci kaw quoi di filmer wala muy tirer wala muy def leneen gisuñu ko quoi pour lan ngeen bëgg a waxee histoire bi noo xam ne demeewul noonu Moustapha Diop wax na dëgg affaire dañ ko war a leeral balaa fenkat yi di tourner histoire bi bindee ko nu mu leen neexee bindee ko nu mu leen arrangé quoi noonu la fa demee bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf